li am solo mooy delloo si xel yi te xam ni yàlla amul morom. doomu aadama yi lu ñu foor ci say bët li la war mooy nga leen di ñaanal yàlla te bañ leen a bokkaale. doomu aadama yépp dañ leen a war di ñaanal. sëriñ seeg jàngalekati alxuraan yeeg wàllu yu yeeg yonent yeeg ñépp ñu baax ñeeg ñu bon ni amma nit ki deena ci diine ji dañ ko war di ñaanal yàlla njéggal ak kum mën a doon bàyyiwuma kenn. képp koo xam ne jàpp nga ni diw sàngam mii raw na ma nga àjjana yàlla gërëm na ko yàlla jéggal na ko moom day yóbbuwaate àjjana moom nangam moom amul morom xamoo li xew xamoo yàlla. ndax diw sàngam moo fi yaakaar ci kaw suuf ak diw sàngam moomee ampleur boo ko mën a jox ku sam xel daj rek bàyyiwuma ko. bu dekkee yowmal qiyaam du sol tubéy du sol yére ci kanamu yàlla. du wax ak kum mën a doon tout nit ak jinne. lii nag du waxi nit waxi borom asamaan ak suuf la. dañ ko bàyyi xel kon yow mi nga xam ne yaa ngi fas xamal bu baax li ngay fas doo ko jóg. kon xamal li ngay fas yow doomu aadama jiy fas. ko defee nag lëggën ca la ñuy fas mooy fas la yàlla tabaaraka wa taala faslu muy alquran ak sunna di tawxiid. boo ko fasee ba pare nag bëggal ñëpp bëggal ñu baax ñëpp. bu la neex ci ñu baax ñi nga seet ko ànd ak moom yamale ko fa mu yem rek. na doon nit ci sa kanam. na doon jaamub yàlla ci sa kanam. na doon ku baax ci sa kanam. waaye nag bu ko yàllal mukk te bu jàddee bul ànd ak moom ci jàdd ga. boo ko mënee laaye biir mu dellu si ci yoon wi baax na boo ko mënta laaye biir yow jubalal te di ko woo ci njub gi. lii mooy li nga xam ni moo ñuy jariñ tey ak ëllëg. ko fi bàyyi da ngay réer.